mu daal di ne xaju balcon la daal di jëlati doomu aadama daal di koy tuddee xaju balcon ab xaj mais kii du ngeen wax ak moom mais dama ne est-ce que du ngeen wax ak moom wala jotut parce que bu sañee taxaw di joxar bi baram tey Diomaye Faye bi nga xam moom falu ko et je vais faire une révélation aujourd'hui comme ni ko sunu mbokk yi di defee je vais faire une révélation tout le monde sait tous les gens informés savent que li doon xelam bu njëkk ci candidature am mooy Habib Sy wala Cheikh Tidiane Dièye ñii ñoo doon ay candidats Diomaye ni mu ko rëccee noonu la rëccee Macky Sall ba bokk ci élection yi Diomaye aji kawe ji moom moo ko tànn sunu borom moo décidé ne le 24 mars le président du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay tudd moom bi mu joxañee Diomaye pour Diomaye nekk maire en 2022 boobu nag Diomaye moo doon candidat en face Tening Sène du ko dóor ba mu tëdd ca njagañaaw bi mu amee yéene Diomaye nekk député en 2022 liste ba dañ koo dindi ba mu set en 2022 toujours waaye 2024 bii moom li mu wax mooy Diomaye man ak yow yëpp on a des griefs nañ tànn Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye mais bu doon Diomaye mooy candidat mais pourquoi les gens ne se posent pas de questions pourquoi il n'a pas donné 14 députés à Diomaye pour mu nekk candidat pourquoi mu ne Diomaye demul wuti parrainage citoyen kan la jox 14 députés yi kan la ko jox ah Habib keneen kan la waa Pastef wutal kii parrainage bi gën a baax nga xamante ni moom premier tour la jàll kan la Cheikh Tidiane Dièye Bassirou Diomaye Diakhar Faye sunu borom moo ko tànn nam tànne woon Abdou Diouf la génération de Senghor di xataraayu nam tànne woon Senghor qui était l'outsider ba mu koy tànn pour mu nekk député ak président de la République ñëpp xam nañ ne le choix de Senghor Abdou Diouf s'est imposé comme ça parce que fal suñu borom moom moo koy def. ay asalaamaaleykum sama gars yi sama nuyoo sax du bari like leen ngeen abonné ma continuer débat bi gars yi yàgg a baax fi may njëkkee ci moom mooy xaju balcon bi mu wax Barthélémy Dias mooy nenu baxal moom mi déggam naa nenu baxal sax laay sàngaram yi maanaam sawaay moo tay li mu def toog ci kanamam naan Ousmane Sonko dafa tuddee Barthélémy Dias nenu kii xaju balcon moo ko tay gis nga ñoom dañoo nekk seen biir mais bëggante wuñu instant yi lii lu mu ci jublu mooy xas Barthélémy Dias won ko ne ko yow yaay xaju balcon maanaam yow xaju balcon bi maanaam nga toog ci kanam Barthélémy Dias di ko koy eggee loolu am na loo si jublu muy benn ñaareel bi mooy yaa ngi waxati yaa ngi sosati dégg leen li mu wax nee na président Bassirou Diomaye Faye nee na nekkul woon candidat wu Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy ñoo nekkoon ay candidat wu yéen déglu leen ji wax loolu nag su ma koy leeralu ma ko ñi nga xam ne xam nañ mais ñi nga xam ne au moins waxam ji mën na xaw a jeexi jaaxal tuuti ci seen xel ñooñ laay waxal parce que fàtte xaju fi affaire bi mbir mi dafa yàggul dara président Ousmane Sonko ñetti candidat la tànnoon ne leen dem leen ngeen parrainé mooy kenn ki mu laaj loo ko parrainage keneen ki tamit mu laaj loo ko parrainage keneen ki mu jël ay député am parrainel ko muy Habib Sy bi loolu amee Habib Sy dafa jàll parrainage muy benn Cheikh Tidiane Dièye jàll parrainage muy ñaar président Bassirou Diomaye Faye mii ñu kale ko première kii bi mu dem a diaspora bi mottalil ko mu ñëw matal léegi déjà instant boobu président Ousmane Sonko am na ñetti candidat yoo xam ne ku ko ci neex mu ne askan bi kooku mooy sama candidat numéro 1 votel leen ko xam nga am na possibilité boobu waa léegi comme léegi nee nga Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye ñooy ay candidat léegi am na possibilité wu ne ñooñu laa jël comme candidat pour ñu voter ko lan moo tax mu bàyyi fi Habib Sy ne leen Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye lan moo tax mu ne leen président Bassirou Diomaye Faye mii kat laa tànn comme candidat officiellement léegi nag yéen ñaar duma weñ seen loxo ci ngeen retirer seen candidature mais su ma sañoon ñu booloo ñun ñëpp topp ci ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye vidéo yaa ngi fi yaakaar naa ne yàggul te vidéo yooyu yu mu tourné woon lu jiitu la
ndaxte nekkul loo xam ne dafa tolloog actualité bi tourné ko mais daf ko tourné woon denc ko ndax instant bi ñuy génne vidéo yi mu ngi ci kaso bi léegi instant bi nga xam ne génnee ko jot na fekk tànnoon na ay candidats yoo xam ne kenn ku nekk defoon na ci ñoom vidéo pour wax ne askan bi nañ voteel kooku am na ay vidéo yoo xam ne wax na ci ne Cheikh Tidiane Dièye mooy sama candidat am na ci ay vidéo yoo xam ne wax na ci ne Habib Sy mooy sama candidat am na ci vidéo yoo xam ne wax na ci ne président Bassirou Diomaye Faye mooy sama candidat ndaxte moom préparé woon na lépp pour bu ñu kale woon président Diomaye mu ne kii la bu ñu kalee kii mu ne kii la far yàlla mu am ñett léegi am na ñetti vidéo yoo xam ne benn bu nekk mën na cee génn lan moo tax kon lan moo tax mu ne voté leen président Bassirou Diomaye Faye lan moo tax loolu comme moom yow nee nga dafa rëcc non man waa ji mën naa sos mën naa nar mën naa meew nee na ni président Bassirou Diomaye Faye rëccee Macky noonu la rëccee Sonko ay waa ji ay waay ay yàgg baax ay yàgg meew ragalal yàlla si li ngay wax man de sa affaire man jaaxal na wax dëgg yàlla sa mbir jaaxal na ma de yow daal li ngay def ruusotoo ci dara maanaam da nga dem ba sa niveau dafa yéeg te kaay ma wax la ko fii yow yàgg baax ma wax la ko fii nga xam ko maanaam yow ñi la toppoon di la voté ñu ci bari gedd nañ la bàyyi nañ la bu yàgg parce que dama am ñu ma ci xam leen xam bu wér jamono yi nga xam ne ñoom ñu ngi lay gëm di la topp dama doon toog ak ñoom su ma waxee ñu ne ma Pape Djibril Fall nii dama daan def ci yow vidéo sax après ñooñu suma dajeeg ñoom gars yi dañ may mere quoi parce que ñoom yow lañ doon topp mais dama ci toog ak ay nit nii ñu wax ma dégg ñun koy suñu waaj man léegi man comprendre tuma quoi parce que yow li nga def li gën a jaaxal say militant xam nga lan la mooy naka nga mën a nekkee di xeex Macky Sall ba Macky Sall jógee fi nga wëlbati ko àndaat ak moom naan da ngay uti ay majorité assemblée nationale parce que yéen seen intercoalition boobu yow la yéen ñooñu la yéen waa sàmm sa kaldu ak jeeg jàmm ak njariñ ak magi démb yi mooy ñoom Macky Sall ak ñoom Karim Wade ak ñooñu maanaam yéen ñooñu yéen a booloo ngeen ne yéen a bokk loo leen bëgg yéen a bokk loo leen gëm yow loolu nag yow ñi la toppoon gëm la daanaka ñu ci bari woo leen sax mais ay ndaw lañ woon ñi ci maanaam boo amoon benn fukki nit bu la topp jàppal ne juróom-ñeent yëpp ay ndaw lañ woon te ndaw yooyu mënuñu comprendre yow li nga def nii beneen bi ci topp mooy yoon wi nga jël nii tamit déranger na leen te soof na leen mooy di wax lu dul dëgg chaque jour maanaam di décrédibiliser sa bopp ni nga wàccee sa bopp ni nga suufalee sa bopp ni nga ñàkkalee solo sa bopp ci seeni bët nekk na loo xam ne tamit gàccaal na leen ma di la ko xamal fii bu doon téeméeri ñoo la topp jàppal ne 80 yi bàyyi nañ la bu yàgg te élection bii passé rek wane na ne ñooñu bàyyi nañ leen te bii di ñëw mooy gën a garaaw maanaam yow sa électorat day wàcc di dem parce que yow defoo lenn lu yéegal sa électorat dafa am sommet boo xam ne bu la fa nit ña tegee da nga fa waroon ne nekk mais da nga faa wàcc jug fa bu yàgg yow da ngaa réer sa bopp réer say mbokk xamatoo foo nekk instant bi lii nag ñàkk xam yoonu politique moo la ko yóbbee mais boo xamoon yoonu politique actuellement nii yow ñiy décider ci réew mi da nga ciy bokk ndaxte da nga amoon benn yoon boo xam ne occasion la boo xam ne nga ko war woon a raté maanaam yow Sénégal bu ñuy defar yow da nga waroon a bokk si ñu koy defar boo ratéwul woon sa occasion mais raté nga bal bi mu ngi mel ne ñu dugal la ci bërëb rek boole laa gaynde jox la fital ak benn bal nga dem raté bal bi yow looloo la daal fi mu toll nii te sa niveau ci politique moom nii rek te après élection yii gëm naa ne ñu si bari dinañ dem retraite malheureusement nag waroo woon dem retraite heure bi mais mooy loolu ci à choisir cette lancée là di sos rek di sos saa yoo waxee ñu démentir te li ngay wax dafa neex a démentir maanaam yow say sos moo neex a lijjanti maanaam da dul sos yu dëgër yu xaw a wow yoo xam ne dañuy dugg ak génn fu nekk pour lijjanti ko dafa neex a lijjanti li nga wax nii xam nga àdduna bi yëpp xam nañ ne du dëgg parce que président Diomaye bi ko Sonko di choisir amoon na possibilité choisir ñooñu nga wax ni ñooy ay candidat am parce que ñoom ñett ñëpp a jàlloon moom mu ne voté leen Sonko voté leen Diomaye nga ñëw ne da koo rëcc ñii la Diomaye rëcc instant bii nag
waxu seetaan yi yëpp liñ ci jublu mooy jàpp nañ ne mën nañoo fexe ba entourer Diomaye rek maanaam fexe nu ñu écarter Sonko pour mën a ñëw entourer président Bassirou Diomaye Faye mooy système bi li nga xam ne moom moo leen fi dese cib liggéey liñ dese cib liggéey mooy nañu écarter Sonko ñëw entourer Diomaye maanaam moom Diomaye ma amul problème quoi ñun moom garaawul mais l'essentiel na Sonko pousse ñu ñëw toog si wetam voilà ànd ak moom gouverner parce que gouvernance mooy man daal. secteur d'activité yi ki def Tahirou Sarr di yëngatu parce que gis naa ci affiche bi déjà kii nga xam ne moom lañ ko jot a def j'avais pas trop compris. secteur d'activité maanaam mooy li may liggéey. ouais je suis dans la consultance politique accompagnateur d'investisseurs. am na fi ñoo xam ne c'est des investisseurs yoo xam ne ils sont étrangers man maa leen utal maanaam la voie pour s'installer au Sénégal. a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati. moo tax lu may waxtaanee ci affaire investissement affaire étranger ma miin ko parce que dama xam yoon bi xam tamit lan la ñuy yombalee étranger loree ko Sénégal xam tam lu ñuy wax maanaam le couloir vert maanaam étranger mu ñëw nga ubbil ko lépp yaatal ko ci lépp te maanaam sa doomu réew moom mënu ko xam tamit ne maanaam soo nekkee ci dëkk bi ànd ak naar wala tubaab autorités yi mën nañ la ubbi seen buntu soo bëggee nekk sénégalais ñu tëjale sa buntu. donc loolu expérience bu ma am ma liggéey ci nag avec beaucoup de nationalités yoo xam ne maanaam ñi ngi fi ay implantation yu bëri am na fi tamit ay grandes surfaces yoo xam ne tamit jot nañ fi implanté wu man joué naa maanaam ci seen antam maanaam ba ñuy dugg Sénégal joué naa ci prise de contact yi passant par APIX ba ministre du commerce entre autres et tout donc loolu expérience la boo xam ne dama ko am mais aussi nekkul benn parcours boo xam ne dama ko mën a bàkkoo parce que tamit ba léegi maa ngi ci liggéey en dehors de la politique c'est-à-dire heure bi soo ma gisee tu me donnes un certain âge mais su ma la nee aw ma 40 ans doo ko xalaat. Para celebración. Me encanta. Oye, ¿qué número es? Ya me estaba acordando de mierda. Je vais me soucier. Non, maman. Je vais me soucier. Il faut nga am ay stratégie yoo xam ne ci ngay kere yemoon ci génn. man yoonu yomb bëgguma ko man bu doon sama sago bu ñuy ñibbi sax am ñuy tuuri ay bali fatal barke yonent bi barke alquran laa billahi wallahi tallahi wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci firul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankatu yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.